xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ci ab interview bu mu accordé au quotidien L'Observateur ce jeudi 7 mai 2026 Thérèse Faye Diouf responsable de l'APR opposition daan nay livrer ab analyse sans concession sur l'état actuel de sa formation politique. Député maire de Diarère daan nay woote ci ab refonte profond du parti de Macky Sall, affirmant que ce n'est pas avec le management actuel cette opposition de selon que l'APR va reconquérir le pouvoir. moom mii day muy regretté nag daal lenn ci loo xam ne jàpp na ni ab clair obscur la dans la stratégie de l'ancien parti au pouvoir muy plaider nag pour ab rajeunissement des instances dirigeants afin de donner des réelles perspectives d'évolution aux cadres locaux qui selon elle se soutenant aujourd'hui délaissés. Sur le plan institutionnel nag daal et diplomatique moom parlementaire bi daan nay réaffirmer que ni daan nay réaffirmer loyauté bi nga xam ni am na ko ci Macky Sall daal di marqué son territoire face aux rumeurs des transhumances moom mii nag daal daan nay weddi ni kon transmis wul ënt coalition Diomaye président ënt pouvoir bi nga xam nag ñoo fi nekk en place waaye loolu yi mu jàpp ay allégations la yoo xam ni ay manigance interne la concernant la candidature de l'ancien président au secrétaire général de l'ONU. Elle souligne le soutien populaire dont il bénéficie malgré l'absence de parrainage officiel de l'État. loolu yi nag daal mu daa jàpp ni kon tey jii la majorité de la population sénégalaise ñoom ñi ñëpp nag daal daan nañuy buñ fekkoon ñoom ñooy voté dinañ élire ki nga xam ne moo di Macky Sall. Malgré sa promesse de départ, le groupe parlementaire Takku Wallu Sénégal, principale force d'opposition disposant de 16 députés, a renoncé à son recours devant le Conseil constitutionnel. maanaam recours bi nga xam ne waroon nañu ko def ci Conseil constitutionnel ba day daan nañ ci renoncer après que l'Assemblée nationale a adopté une modification de la loi électorale qu'elle considère comme taillée sur mesure pour sécuriser la candidature du Premier ministre Ousmane Sonko à la présidentielle de 2029. Face aux critiques de ses détracteurs le député Abdou Mbow moom mii de daan na jàpp ni kurbam nag amul benn leçon boo xam ni war na ko recevoir ci ay collègues que ce soit au cours d'un interview au journal Les Échos mu ni nous assumons pleinement notre décision de ne pas faire recours devant le Conseil constitutionnel, a dit le parlementaire. Par ailleurs Abdou Mbow ci boobu nag daan na donné raison yi nga xam ne moo tax ñu war koy def mu ni nag daal loolu yi ñoom amuñu benn raison bu ñuy recevoir ci benn leçon bu ñuy recevoir ci kenn mu ni nag daal avant l'installation de la législature nous avions voulu un groupe parlementaire fort. Pour cela nous avons saisi les députés de l'opposition pour unir nos forces, mais l'exception de Abdou Karim Sall, tous les autres ont refusé de se joindre à nous, a expliqué l'opposant, ajoutant que son groupe exige le respect en prenant en compte que ses membres puissent en prendre des décisions en toute responsabilité politique. neen nag daal kon bi nga xam ne ñoom ñii am nañ 16 députés dañoo waxoon ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk assemblée nationale ñu ñëw ànd ak ñoom ngir ñu am groupe parlementaire boo xam ne bu am solo lay doon waaye dañoo bañ ba mu des Abdou Karim Sall moo tax mu ni kon nañ ko respecté bu kenn dugg ci loo xam ne yoonam nekku ci. li nga xam ne moo concerne collègue am Tassirou Thioye nag il n'a jamais voulu se joindre à nous quand on faisait des recours au niveau du Conseil constitutionnel, donc aujourd'hui ce n'est pas à lui de nous donner des leçons. mun nag daal ki nga xam ne moo Tassirou Thioye moom mos sa bëgg a ànd ak ñun bi nga xam ne sax doon def ay recours kon tey jii nag la ñu ñëw di ñu wax li ñu war a def. Pour rappel, dans son communiqué, Takku Wallu a expliqué que l'une des raisons de son renoncement, c'est que le groupe n'a pas envie d'interférer dans les tensions internes qui secouent le parti au pouvoir d'Iel Diomaye Sonko et prendre position pour des cruels partisans qui se jouent de l'intérêt du Sénégal. loolu kon lañ daal di xamle moo tax ñoom ñii day ñu daal di jël seen yoonu bopp ci boobee leen mbir. Bébé bu sexe masculin boo xam ne dañ ko trouvé mu daal di génn àdduna ci ab garab quartier Ngalel en Saint-Louis. Il a été découverte par le nommé MF Boy au moment où elle sortait pour des cours après le récit de libération. Cette dernière a trouvé l'enfant en train de dormir. Le nouveau-né a été transporté à l'hôpital régional de Saint-Louis, renseigné le journal qui poursuit. Le commissariat de Saint-Louis a été informé que la mère de l'enfant abandonné se trouve à la pédiatrie de l'hôpital régional de Saint-Louis avec ses parents. Le transport effectué sur le lieu a permis de constater qu'il s'agit d'une dame ne jouisse pas de toutes ses facultés mentales. maanaam soxna si nga xam ne kon moo jur doomam sànni ko moom mi dafa am wéradi ci wàllu xelam. lu jiitu loolu ca Vélingara benn nijaay moo faree jarbaatam te dara warul ko lu dul ni dafa jubawul ak yaay ja jërë ngeen jëf.